Imam Khalifa Ndiaye moom lañ seetaan waaye dañoo mel ne ku ci amaale gàcce lool moom Khalifa Ndiaye dëgg fa yàlla bi ma ko seetaane am naa rus naa lool nag gàcc gu rëy ndax Imam Khalifa Ndiaye daf ni dafay toogoon daan ne kët Ndiaga Seck dañoo tase woon ca Màkk ñoom ñaar kët ñu bokkoon fu nekk mu nekk seedal ko wax ju rafet wax ju baax a baax a baax xëyaat un bon jour wax le contraire li mu waxoon nee na kët booba bu ñu tasee ak moom Màkka dafa nekkoon ci yu bon yu maanaam yu xeebu ba tax na moom ba mu jógee def na kii buñ julli jee ba ñëw duñ bokkateeg moom hôtel ba nga xam ne dañoo mujj changé hôtel ndax nit ku bon moom Ndiaga Seck moom Khalifa Ndiaye ñaari version yi nag bi ko gone yi tegalee ci rajo bii ci télé bii ak ci réseaux sociaux yii di ko vaar fépp moom moo génn di leeral mu ne moom la ñuy vaar moom benn nit ki la waaye lam doon wax maanaam wax jam doon wax nga xam teguwuñ ci dëgg da doon wax rek di fen maanaam li ko jaraloon mooy nee na Ousmane Sonko la doon défendre moo tax mu doon wax lu dëgg moo tax ma ne am naa gàcce lool ndax ñun de diiney lislaam dafa am lu ñu wax ci lii nga xam si mooy ay fen man sama vidéo bi dina nar a violent nag dina nar a insolent ay baat yooyu du ma ko bëgg tudd waaye il faut ma jaar ci digg bi Khalifa Ndiaye moom maanaam daal bu ma juumulee moom am na lu ko jaral ay fen man de wax dëgg fa yàlla Ousmane Sonko jaralu mu fen waaw jaralu ma ko ndax moom dara jaralu ko ci këru àdduna ci dëgg la nekk di ci dox di ci wax xam na ba xam àdduna yi fi àdduna yii jaral na ko yenn yi ou pas Ousmane Sonko nag moom ci boppam du nekk ci principe yi mu nekk ak valeur yi mu nekk man ma cay génn ndax moom waaye dem ma gis nag koy woote woo imam ni day jiite ay nit maanaam moom mu affirmer sénégalais yépp devant tous les sénégalais mu xamal ñu ne moom am na lu ko jaral fen am na lu ko jaral fen te ci mbir yi àdduna képp ay politique boobu laa tiit lii ma tax a tiit lii ma tax am gàcc ci jullit dem bañ lay woowe imam nga xam sa tur yi ku ko tudd imam lay jiital ci kanam imam Khalifa Ndiaye yow nga ne yow ci àdduna am na lu la jaral fen nga affirmer ko nga ne yow maanaam te ji bëgg lu neex Ousmane Sonko képp moo yow tax na jaral na la nga ne da ngay taxaw ci fen ak li suñu borom wax ci ay fen waatu fen li ma ko tudd ci vidéo bi métti na ma loolu bëri na trop donc moom d'après li ñu wax ci ay fen ak yooyu moom est-ce que génnul sax diina ji bu yàgg am na loo xam ne dara jaru ko ci këru àdduna te bu la leeree na fen yi nga fen dina la ci duma insha allah suñu borom dina la ci duma de ndax da nga fen bu rëy yëngal aras bu ko boobaa nga fekk nag nit ñu baax ñii ñoom Ousmane Sonko nga xam ne lii ñuy def jaamu yàlla lañ ci jiital dara jarul leen wax lu dëgg lu mbiri àdduna yii ñoom ñu nekk seen donkaasi gi seen àddina di gunnaanaat ndax teg yëf yi ci yoon yow ñooñu ñoo la jaral ji nga génn nga ne da ngay fen bëgg manipuler la masse léegi d'accord c'est bon loolu jàll na ñu ngi lay vaar nangu nga accepté nga ne da nga doon fen léegi ci réew mi yow koo fi mën a waxati dara mu gëm ko ku nite dëgg-dëgg amum xel maanaam ci suñu borom sax koo ciy wax da nga naan ko suñu borom moo wax lii sax normalement waru laa gëm war na ko mettre en question léegi yàqoo sa bopp yàqoo sa réputation imam xool leen li ngeen di def sëñ bi Khalifa diine ji du caaxaan mun leen a ñëw jaay nit ñi yenn affaires yi
jaay na yéen ay imam ngeen, ay nitu diine ngeen, da ngeen di waaraate, yéen ay wax ko tu dëgg, yéen ay xiir nit ñi ci ñuy wax dëgg di jubal. ba pare nga sañ a taxaw affirmer devant tout le Sénégal que ne yow da nga doon fen pour lu neex benn nit. Ousmane Sonko boo koy defaan da ngay fen dala koo digal, da ngaa dégg kenn mun a dem leen ci télé bi ngeen manipuler wala ngeen fen pour man. da nga kaa dégg muy waxal kenn bëgg lu neex kenn ci réew mi tax muy wax lu du dëgg. nga ñàkk fayda toog ci dëkk bii en tant que imam te dem màkk yi bàyyi boo nga xam ne sëñ bi bàyyi boo nga tuubaat de dem sangu jiwaat set duggaat ñëw tuub nga defee nga jéem a xool noo delluwaatee màkk tuub ak sa dem yi mi nga mujj yëpp après li nga nettali moom man wax dëgg fa yàlla bu doon maa yor tampon bi validé lay dem màkk yi sa bos yi dama koy annulé. sëñ bi xool na li ngeen di def adduna bi dara dafa jarul nekk fii di wax lu dëgg, dara jaru ko, kenn jaru ko. sa jëm bopp sax dara dooru laa jaral ngay wax lu dëgg, waxuma laa keneen. ndaka ñàkk nga fay de sa di nga liggéey jàng alxuraan dem bay jiite nit ñi nga bëgg koo yàq ndax ay nit nga ñàkk fayda. nit bëgg lu neex nit tax nga yàq ko wala rek nga tàmmaay fen, loolu mën naa nekkit nit dina tàmmaay fen de subhanallah.